sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. bismillaahi. café Touba Ndanane di café gu raxul dara set sell te wóor mooy ànd ak yéen seen arminaatu bis bi 77 120 69 95 70 781 11 71. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la di dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci dul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teete rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji, te tuub dellu ci moom. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne moo leen mool melal leen ci seen biiri ndey na mu ko soobee, amul jeneen yàlla judul moom, mooy ki not te mooy ki xarañ. suuratu Ali Imran aaya juróom benn. huwa alladi yusawwirukum fil arhami kayfa yashaa laa ilaha illa huwa al-azizul hakim. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi dañoo mucc ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. xadis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. axrajahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. timis 19h37 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. gee 20h48 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn, di so 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. café Touba Ndanane di café gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. café Ndanane di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.